kori gi da jege na waay yow dimbali ma waay munu ma ñàkk lu ma korite nga nekk di ma bëgg a raaj ak mbas gi ay sa gi ngi xam naa ne moom bu ñu wekki ba ñu xaj ma ko xamal dinañ wekki sa bëñ ñu wekki sa laabiñ noppa yaa ngi wax rek altane ci loo ne dégg nga yow noppil mayal nit ñi jàmm Kilso de laa ko tuddee Kilso cameraman ñàkk na fayda nag Kilso cameraman bi toog député yi di camarade laa ko tuddee Kilso cameraman kanamu Kilso la yor moo Kilso benn lan munoo ngeen nag mi camarade député yi alal nag day nur borom de ma ne ko sa mu am sikkin amul lu la jaaxal ci man tey ma xoolal rek sama visa si tey moom sa kanam gi nuur na ma kanam ko xaw ngaa bill si noonu la boo ñaawee ba mel ne man da ngay fet sa kanam gi boo waaye ñaaw boo gisee li tax ma ñëw fii tax bëggoon naa ñu waxtaan loola lu mu waaw ndax yow bu yàgg bi tey maa ngi nekk fii sa kër gi mënul ñàkk na yenn saa yi gone yi xam nga boo nekkee ak ñoom tamit il fallait que nga dawat yërmaane sa diggante ak ñoom waaw naan na ci sam soow mu teko ne xam nga li ma la wax waaw soow nag dafa nekk suñu cosaan moo tax am ko bugg suñu xol bëgg yàgg nga ko waaw léegi comme tawa kii ma Korité bi mu ngi jub si ma ne laaj yow lan nga bëggoon comme yow sa programmation lan nga bëgg a def noonu sa programmation maam Korité bi daal waaw lan nga ko bëgg a togg fii man kay sama jaaxle xam nga fii boo fi gisee ma toog ak ni ma mel xam nga ne jaaxle naa kor gi ñëw na te dama yoroon dama yor lépp def naa ko ci doog man kay maa ngi xalaat man laay def xam nga juri gone te amuñu jóg léegi nag dama la bëgg a defal benn sacrifice lan benn sacrifice laa la bëgg a def defal na kañ nga commencé sécurité boo ko mën a sécurité maanaam benn dama la bëgg bett kon laa la bëgg a wax bett alors dama la bëgg a bett wax lu leer dañu xam sama olof nag jàng naa français mais seen set laa bàyyi defal nag bu ma bett ki jaasi tàmm nga ko nag kon ma la wax jaasi fii tey nekkul jotaayu jaasi waaye dafa ndànk rek looy génne daka war rek yow kay ma génne wu soobu yàlla sa compte na sedd lii lan la ko ni teel rek teel yow lii lan la maanaam junni waaw noppi mbaam dala ma ne ko noppi mbaam lii lan la doomi noppi lekk lii lan la ko nekkaat doomi bakkaña ba lii lan la ko nekkaat doomi bakkanu xëti ndeysaan lii jami didi lam ñu jësit jami didi moo ko nekkaat léegi xam nga lan laa bëgg comme yàlla def na bopp léegi maa ngi nekk fii bu li sama participation la ci Korité bi waaw su ko defee nag man am na kër gi béy dinaa ko indi fii ñu doo indi nag benn yoon nag dafa diis nag dafa diis de dafa diis de waaw indil béy benn la benn la waaw man xam naa nag fi toon ni amu toogaay waaw ma jóg jàll ci def nga lu neex waaye boo amee koppar tuuti changé ko nag changé ko nag jot na cosaan la dañ ko bëgg doo changé ko jërëjëf ma ne ko lii li gone xewal laa ci wax moi et moins fël jox na ma xaalis ci Korité gi ngir bu ci leneen tege ko mu waaye nag ci lekk xaalisu pël est-ce que wóor na fii laay dem jëndee ko la ma koy jëndee mu jàll mu laaj ma ko wala mu génne jaas te man ñemee ma pël te ma ko joxaat waaye nag ñaa ko pexe la xam nga nu may def jël ko denc ko sama ron laa lekk moom mu tamit nag def na ca des rek yàlla baax maa ngay def